Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa moo tax problème mu am doom ku góor ki dafa war di faju ku jigéen ki di faju kon traitement commun la war a ne ñoom ñaar ñoo ko war a bokk ndax bari na problème am doom yoo jël 99% ci ñàkk am doom góor ñi la diir waay sëñ bi te xale góor ñi nañu honnête de xale góor yi nañu honnête nan honnête mooy seen yaay gaaruwaale gi muy téye seen jabar di ko gaaruwaale te fekk ñoom ñoo tële sa jabar di muñ ñu jàpp ni moom la sa jabar faju na ba sonn wax la fajul nangu wa faju wala yow dem nga ñu xam ni problème bi ci yow la sa jabar xamale ko di la ko suturaal te sa yaay ak say rak heure bu ñu xëyee di gaaruwaale sa borom kër sa jabar nga ne pat waaye demal ci sa yaay ji taxaw ni ko yaay bàyyil doomu jàmbur yaay ñàkk am doom gii ngay wax sama jabar ji du moom yàlla yaay bul saayu sama sutura yaay yóbbu ma ci Djibril waaw yaay nañu ànd ji ma faju ji wala nga ne ko yaay maa ngi jël sama butéel te butéel àndut ak coow yaay damay faju sama jabar am na ngor de mi ngi muñ xam na ni mënuma dara xam na ni ñàkk am doom gi ci man la wax ko yaay wax ko kenn nga dëkk di ko gaarawaal mais yaay arrête na góor ñu honnête soo mënta wax sa yaay problème bi yow la tamit mais nga jëlal sa jabar défense ba ñëpp xam ne jëlal nga sa jabar défense jël say responsable mais bu dee sax sa jabar la dafa bind boppam déedéet bu dee problème bi ci moom problème bi sax ci moom la te maa la ko wax cuun 99,99% ci ñàkk am doom bi gynéco yéeg may dégg sage-femme yéeg may dégg da ngay faj jigéen xool lépp gisoo ci moom dara xool bu tutu njurukaay bi defal gisoo ci moom dara lépp normal nga ne ko na jëkkër bañ a dem yaa problème ngay neexal ku góor ki 2 ans 3 ans ba mu dem ñu xam ne nekk di li ñu la doon xase yëpp mooma waaw boo ko xamee nag boo ñibbisee sa jabar muñ na 3 ans de xas waaye yow nag demal ci sa yaay nag da ko yaay nag na xas yi jeex xas yi arrête loolu mooy honnêteté nañu dem seen yaay waxtaan ak moom wala ngay faju sa yaay di la teg stress ne ko yaay benn butéel la ma dese may ma rek ngénte nga bëgg waaye yaay man maay mburum làmb gi dëgg la kon yàlla na yàlla dolli sutura ci barke yonent bi fa tabaarakallaahu jabet bokk na ci cause yi nga xam ne fa tabaarakallaahu médecin yi xam leen nañu ni lii ku ko am pour nga am doom problème la ndax ku nekk sax ci diabète fa tabaarakallaahu ñun ñi nga xam ne dañu yëngu ci wàllu fa tabaarakallaahu faiblesse sexuelle ku nekk sax ci diabète non seulement day gaaw a daanu awra bi jógee du dëgër fa tabaarakallaahu ndoxam tamit mën na bañ a mel ni mel kon cuun li nga ciy déggee rek insha allahu rabbi ni fa tabaarakallaahu doom yàlla koy maye waaye dañ koy ñaan yàlla ba tey médecins yi d'accord nañ ci lu mel ni l'azoospermie mooy absence de spermatozoïde ci biir fa tabarakallah sperme bi cuun doom wallax njaan la doom fa tabarakallahu ci biir sperme bi génn ci ku góor ki gannaaw bànneex bu ñëw dafa am wasyu am man yu wasyu ci bànneex bu ñëw lay ñëw pénétration sax mën na bañ am man yu di sperme ci bànneex bu mag lay après pénétration wala benn masturbation bu intense ci la man yu di génn ndox mi day nekk ndox mu fat ndox mu tal ndox mu diis fa tabaarakallaahu ci biir ndox moomu noonu dafa am ay wallax njaan yu ci dudd yu tudd spermatozoïde wallax njaan yooyu noonu ñoo war a am doole est-ce que xam nga nit ki rapport de sexuel bu mu def bu nekk ay millions de spermatozoïdes ñoo ci génn des millions def course di daw war a dugg ci ovule ndaw si pour mën a def ovulation doom war a mën a am bu dee ñaari survécu ñaari doomay am bu dee benn survécu benn doomay am bu dee ñett survécu sax ñetti doom lay am mais wallax njaan yooyu noonu dañoo war a am problème dañoo war a am doole
pour mën di mëne combat boobu. imaginal fu million génn benn rek mooy sauvé ko. laaj na course kon nga wax ni góor dafa war a lekk lu am vitamine. kon fa tabaarakallaahu spermatozoïde yoo nag am na góor ñoo xam ne seen wallax njaari sax amul spermatozoïde absence amul dara. sperme gi amul spermatozoïde. amul spermatozoïde te spermatozoïde wallax njaar yooyu noonu moo war a am. fa tabaarakallaahu pour doom am. kon dañuy éjaculer nii rek mais li ñu génne dara baax. li ñu génne amul njëriñ maanaam ndox mi. fa tabaarakallaahu du mën a fécondé du mën a def doom. am na lu ñuy wax oligospermie. oligospermie boo ko déggee mooy am na spermatozoïde mais doyul. manque am na mais doyul. fa tabaarakallaahu éjaculation rétrogradée. dafa nekk éjaculation boo xam ni fa tabaarakallaahu élio ko awra bi. te li may wax góor ñi ngi may déglu de. élio ko sperme bi. war a génn ci côté fi mu war a génne waaye fa saw ba di génne lay génne. kon loo ci déggee nekkati awra bi. ci la saw di génne. ci la sperme bi di génne waaye bokkuñu fi ñuy aw. raccord yi bokkul. raccord yi bokkuñu. branchement yi bokkuñu. yàlla xaraj. te yàlla. góor gu ko ci weddi. safal éjaculé. saf saw. ñaar yëpp génnandoo. déedéet moom kay fa tabaarakallah sperme bay génn ba pare. soo bi soog a ñëw. te yàlla. yàlla dolli sutura ci barke yonent bi lu mel ni tamit kis. dana sonal jigéen ñi. lu mel ni fibrom. waaye fa tabaarakallaahu bari na cause yi. lii fuñ ci tollee. des fois ñu ñaanal nit ki wax dëgg yàlla jox ko suñu garab sonn. gis ni gis résultat. dañ naan ko demal hôpital nga analyser wu. fa tabaarakallaahu ñu xool ni la fibrom la. faj la hôpital def lim mën. ñu def li ñu mën yàlla mi mën. fa tabaarakallaahu may ñu dam ndax dama déggoon Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy di wax naan dañuy boole ñaan ak faju. waaw lu mel na yow ci sa njëb. loolu laa gëm cuun ci noonu nga ne. am na loo xam ne du ma ci dugg. cuun man du ma faj fibrom. déedéet damay xool xam ne am na feebar bu nekk ci yow. xaw ma feebar bi sama métier ma yokk ma la demal hôpital. nga dem hôpital li ma lii la ma la lu la médecin bi wax. nga ne médecin bi la faj nañ ba pare ma la nee nañ wér nga. ma soog a tàllal loxo kenn amul ko dul yow kenn mënul ko dul yow yàlla yow rek yaa mën diw mi doom rek la bëgg yàlla may ko mu may ko cuun man lii laa mën. du ma la fajal fibrom. du ma la fajal kis du ma la fajal dara. man li ma man mooy tàllal samay loxo ñaan yàlla. ismulaay azab bi ma yaakaar. aaya yi ma yaakaar day may njaboot ma jox la ko. loolu laa gëm waaye bu ñu demee ba ni nag wax dëgg yàlla scientifique la. fa tabaarakallaahu scientifique nag da nga koy jox scientifique yi. waaw ñun ay maraboutique la ñu. yàlla doole sutura ci barke yonent bi bu ñu génnee ci cause scientifique yi. mu nekk ci cause mystique yi. yaakaar naa nag ñoo ngi soogay dugg seen domaine nag. fa tabaarakallaahu bu ñu génnee fa tabaarakallaahu ci scientifique cause naturelle yi. dugg ci cause scientifique yi. dañuy dugg ci cause mystique yi. cuun amul kenn koo xam ne da nga ko ñaanal bëgg yàlla may la ci nam te waxoo ko yoon bi muy jaar moo tax mu xool la cause naturelle yi. maytu lii médecin sax boo demee ci moom loolu lay wax. bàyyi lii bu lekk lu nin guddi. bu lekk nanga bu lekk nanga. fa laa njëkkee ak del def nii. waaw ba pare wax la fa tabaarakallaahu lii mooy problème bi lii mooy problème bi. cuun bari na jigéen yu bari seen ñàkk am doom cat la. cat dana jàpp sëy ba nañu am doom. si jibil cat lu mu jotee ak doom. cuun. yàlla nee na fa tabaarakallaahu yàlla sax waxu ko yonent bee ko wax nee na cat dana jàpp nit ba ci bammel. cat yonent bi nee na samay xeet. fa tabaarakallaahu bu dee xaaj lañu ñetti xaaj. ñaareelu xaaj ba yëpp cat moo leen yóbbu ci biir bàmmeel. waa cuun lu la mën a yóbbu ci biir bàmmeel mënu laa xañ la nga gën a bëgg. ahankay da nga takk sa jabar mu def réception bu rëy. da nga takk sa jabar mu def xew bu rëy. jinne yi ndokkeel si borom bët yi boni ndokkeel si yii kii de moom xam naa ne fa tabaarakallaahu takkam ne ni mel. buy ngénte dana neex. wallaahi boni. cuun takk nga ñëw wax ngénte cat topp ndaw sa topp ko góor ko duñ mës a ngénte. moo tax ku am ku mënta xew bu rëy. cuun wut ci ñaanta waajal ko cat. te moom gis nga cat li lay wan ne jàpp na sëy moom cat bu jàppee sëy. danañ toog 2 ans duñu am doom. cat bu jàppee sëy. fa tabaarakallaahu jinne. ñaari xeetu façon jinne ñoo am wala ñett. jinne dana ànd ak nit ki parce que dakaa nopp. jinne dana ànd ak nit ki parce que dakaa neex. ji dana ànd ak parce que dafa bokk nit ki jikko.
cuun fa tabaarakallaahu sa jabar dana am faru rab far rab bi du ko teree mu am jëkkër waaye day fexe ba du dund jàmm ci sëy bi du ko teree am jëkkër de waaye day fexe ba du dund jàmm ci sëy bi yaag sa borom kër jamono ji nga nekk yaakaar ne mooy sa période ovulation rab bi mënee la ba say règle ñëw rab la période yi nga yaakaar ni période yi boo ci see yàlla may la doom rab bi di la mënee fa tabaarakallaahu ba say règle ñëw wala nga xuloog sa jëkkër loolu rab la rab moom kenn xamul lan la bokk na ci cause mystique yi waaye mbaraan cuun mbaraan day tere am doom mbaraan mooy bëri far avant ngay bëri far mbaraan Umar mbaraan Alioune mbaraan Cheikh mbaraan Demba ñoom ñëpp lekk seen àq dugal ko ci sa biir bi dem séeg beneen góor àq yooyu noonu biir ba mu nekk doom du ci dugg tooke la mbaraan diw wàcc leen fa ñoom ñëpp dem séeg ñëw fa tabaarakallaahu àq yooyu cuun mag nee nañ ko war ren ba déwén mu jóg lañ la ko jiñ waaye du yow dëgg la kon fa tabaarakallaahu bokk na ci cause yi nga xam ni day ñàkk fa tabaarakallaahu waral li tax nit ki du am doom kon nga déggee ci loolu wax naa la cat wax naa la cause mystique wax naa la fa tabaarakallaahu mbaraan waaye liggéey cuun li mën na ko liggéey ba du am doom laa ilaaha illallah des fois nga gis koo xam ni day séeg yow day nekk ak yow di génn ak yow nga war ko dem say jéeg beneen góor mu dem ci sëriñ boo xam ne xamul dara li ko defal jàpp kii daf maa war tasal ma sëy bi wala sëriñ bi fexe pour nga dellu si waat ci moom mu def loo xam ne bu amut ak yow doom dootul amati doom keneen jaawale bouton yi mënu ko defati ba mu ñëw ci yow day def loo xam ne fa tabaarakallaahu su amut ak doom yow dootul amati keneen doom loolu foo jëm mënutoo ko takk mënta tas ñëwaat fa tabaarakallaahu bu dee yow mënutoo toog am ak doom du am fale doom cuun bu ñaan boobu nangoo foo jëm musiba la waaye des fois tamit nga gis loo xam ne coobare sunu borom la day gis góor goo xam ne day wér jabar ji wér mais yàlla mooy tudd seen diggante duñu am doom couple bi yàlla du ci may doom li la koy wan mooy ñoom dañuy tas ku ne wuti ji jëkkër ku jigéen ki wuti ji waat jëkkër ku góor ki wuti ji waat jabar ñoom ñaar ku ne fa nga doon sëy am fa doom léegi bu fekkee danoon nobante te mun nu tas loolu nag fa tabaarakallaahu cheikhan aarifan sëriñ bu mat sëriñ bu mën ku xam dëgg waaja dëgg moo ci mën dara waxoon naa la lu am solo ne naa la yàlla ku ko woo mu dégg la waaye du ñëpp lay wuyu kon cuun am na loo xam ne ñaan yàlla rek kenn mënul kenn amul waaye fa tabaarakallaahu wàllu am doom ci kattan na sunu borom ku ci jëfanteel yàlla mën na seral sa xol Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa